Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن بها دخل في أمر فلا يكون خائبا ولا منصفلا نصرتني فإنك النصير مهوت أيبي إنك البصير ثم الصلاة على المختار من مدر خير البرية من باك ومبتسم للمصطفى كليتي كل سنة مدحا صلاة وحباب الأسنى يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمن الحياة وأجر كثير آمين رجونا إلى نار فالجنات كوثر شريف كريم عند التوبة وكوثر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julit yi bokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw biirum réew ak bitim réew sëriñ baa ngi nuyu sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi nuyooti nuyoo ba ànd ak cant ànd ak ngërëm ak ñaan ak xol bu sedd ak xel mu dal mu jël nuyoo boobu nekk teg ko ci loxo rakkam ju baax ji di sëñ Maam Cheikh Fall ñu di ko dàkkantal ca wujuru tedd wa na sëñ Maam Cheikh Khady Faye moom Sërif Assane Fall ana loola lu mu doon loo waral nuyoo tey bi su ngeen gisee jitaay bii xam ni ndigal jógati na jógeeti ne fa mu daan jógee ci xalifa généralu murit mu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Seydi Saddaat yal na fi yàgg te ànd ko wér ñëw ci jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall baabul murit diina ji muy li nga xamante ni sunu dund ca la ne sunu lekk ca la ne sunu naan ca la ne muy ndigal sa wujuru baaxoo Sëriñ Momar Talla Fall wax ni saadit ca teel sama jàngoro ngi saafaraal ndax muritub liggéey bu ñaqul joxeetul tiitati kon nag ñu ngi sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mi ngi nuy ñaqloo mi ngi nuy joxeloo mi ngi nuy tuddloo yàlla dina def loolu lépp yal na fi yàgg te ànd ko wér kon nag ndigal li bàyyi ko ci sëñ Mouhamadou Mountakha teyeti te mooy lu yees peq te sëñ Mouhamadou Aminata Fall waxan ni ndigal lu mujj ñu ëpp doole ndigal loolu dañoo bëgg ñu xerawlu sëñ Maam Cheikh mii nga xamante ni moom la sëñ Amdi Khady Fall te kaddu googu ci loxoom ni na ko jottali mboolem ku bëgg lu baax mboolem kuy nitu lislaam koy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah rawatina nag njabootu borom Tuubaa gi ak njabootu Maam Cheikh Fall ci ndigalu sëñ Amdi Khady Fall jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak magam yu baax yi mu àndal nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yëpp di nuyu kilifa yi fi teew njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak jëwriñ yi fi teew yëpp te seen maam ya ànd nag Maam Cheikh Ibrahima Fall te liggéey Serigne Touba bi nee mi ngi nuy jottali nag nuyoo Serigne Amdi Khady Fall jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall ñu tàmbalee kàddu yi nag di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom bi yàggal ko lool di wéral ay cëram di ñaanal Cheikh Amdi Khady Fall sunu borom yàggal ko lool te wéral ay cëram ñun ñii di murit yi itam ñu yàgg topp seen ginnaaw yàgg leen a liggéeyal jotaay bii nag nee nii ma ko waxe léegi jotaayum ndigal la ndax jëwriñ ji nga xam ni moo fi Maam Cheikh Ibrahima Fall moo nu sant kàddu yii nuy jottali jëm ci alali Maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital Sëriñ Amar Seck ak ci mboolem murit yi nuy dégg nag ak ñi bëgg lu baax
ndigalu sëriñ bi nag. ndigalu sëriñ bi nag. dafa am lu ko lal. dafa am lu ko lal. xam ngeen ne bërki démb. xam ngeen ni bërki démb. ki fi nekkal sëriñ Touba. ki fi nekkal sëriñ Touba. dafa yónnee ci maam Cheikh Ibra. am lu mu ko wax. am lu mu ko wax. di bëggam. mu di bëggam. da koo wax ne ko. da koo wax ne ko. ajjuma ak jàmm. ajjuma ak jàmm. muy ajjuma jii ñuy séenu. dafa bëggan. mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. ak ñi yaakaar maam Cheikh Ibra. ak ñi koy roy. ak soppe yi ak wëlëre yi. ñu daje ci penkub jumaa ji. yëkkati fa turu yàlla. ànd ko. ak ahlul xasida. ak ahlul quraan. nee na loola nag. bi sëñ bi jotee ci ndigal li. ci saasa rek. wax na ko ñi mu ko war a wax. muy mboolem rakkam yi. ak mboolem seen njaboot gi. waaye mboolem jëwriñ ñi nga xam ni. seen maam yi. dañoo àndan ak maam Cheikh Ibrahima Fall. ci liggéey seen Touba bi. waaye mu jottali ko nag. jottali nu gën a yaatu. mu jëm ci mboolem. bokki taalibe yi nag. di soppe yi. ak wëlëre yi. nee na loola nag. ajjuma bii nu jëm la. waaye nag. kenn ku nekk xam na ni. bis bu tol noonu. dafa laaj wàccaay. ndax daaw. waa yaakaar naa ni. si kër su mujj si. xëy na ay waxtu rek la woon. xëy na ñetti waxtu. wala ñeenti waxtu. waaye nag ren jii nag. sëriñ bi dafa wax ni. nan ko tàmbali 8 heures ci suba. muy juróom-ñetti waxtu. dem ba 18 heures ci ngoon. mel ni juróom-benn waxtu ci ngoon muy 6 heures. neel laata timis a jot. ñu ñaan si kër si. nee kon xam ngeen ni. barab boobu. buñ ca yeggee. dana fa yendu. ban fa yendu nag. dafa am lu mu laaj. nee ndax mbooloo mu tol noonu. bu leen fa dajalee. am na lu war ci ñoom. ci ay xiiwal. am na lu war ci ñoom. te lépp loo xam ni. dafa jëm ci lu ñuy naan. waaye bu leen fa dajalee nag. war nga leen a toppatoo. ba nga xam ni. duñu fa tumuranke. loolee nag. moo taxan. sëriñ bi. ci xam gi mu xam àdduna. ndax ku la gën a xam biir. moo la gën a xam biti. mu xalaatoon ni. faggu ay ñam. dana fa am njariñ lool. mu joxoon ndigal nag. waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. ci njiitul Seydina Omar Seck général. ak mboolem ñi mu àndal. sëriñ Mamour Ndaw. sëñ Ablaye Ndaw ñoom. ak sëñ Baye Cheikh. ak mboolem ñi nga xam ni. ñoo jëwriñ ñi nga xam ni. ñoo ŋànk liggéey bi. ba ci nag. jëwriñ yu jigéen yi. soxna Jaalibatu. ak mboolem soxna yi moo àndal. sëriñ bi ne leen. dama bëggan. bu nu àggee ci bis boobu. ngeen waajal. ba mën a faggu. ay ñam yu doy. te mu doon ay ñami Tuuba. mel na ni nag. sëriñ bi am na lu mu leen bëggal. ñi yéen waa alali maam si Ibrahima Fall. nee ndax kat. bokk na ci sunu maam joxe ñun murid yi. mooy joxe ay ñam. maami gaa yi toog de. di sëñ Modou Moustapha Fall. daana ko wax de. daana wax naan. dabe. ndab rek. jàpp naa ni. te maam Cheikh Ibra. ci la ko déggee. nee loolee nag. moo tax mu naan. sëriñ bi am na lu mu leen bëggal. ñoom waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. kon ni ko sëriñ bi waxee. ki lay digal. fàttewu la. ki lay liggéeyloo. bëgg na nga jariñu. ne bu ñu wooyee nag. mbooloo mu sell mii. di mbooloo maam Cheikh Ibrahima Fall. mbooloo mu tol noonu. ci penku jumaa ji. ci barab bu doy waar. diggante Sëriñ Tuubaa. ak maam Cheikh Ibrahima Fall. di fa tudd lu mut yi yàlla. ñu jox leen liggéey bi. ni leen mboolem murid yi ñëw. yéen yor seen ak bernde. mel na ni. kon sëriñ bi xaasal na leen. kon nag. bay bu alal ji yëpp.
liñ leen defal. ñu xam liñ leen defal. luñ doon def. positif bu ñu amee woon. ajjuma lañ ko soxla. boo ñoom ñëpp nag ñu fabuwaat. waaye nag yemul ci alal ji. sëriñ bi daal mi ngi dénk képp koo xam ni sab xalaat jëm na ci bernde murid yi mi ngi lay booleeg waa alal ji ci bis boobu bii lu leen waay mën a jàppale nag ci xiiwal yooyu nañ leen ko jàppalee ndax mboolem lu fay xiiwal jëm si ci jumaa ji ci wetu ñi sikar sëriñ bi ci seen loxo la ko teg kon ñam yëpp ñoom ñii ñoo ko war a toppatoo kon nag bépp murit boo xam ni sa yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ibra mbaa ngay soppe mbaa ngay wëllëre sëñ baa ngi lay bàyyi loolu xel di la wax ni ndigal la moo ko santaane wax na ni nag ku leen mën a jàppale ci bernde yi na leen jàppale ñoom nag interview bi ñuy def buñ ci jógee dinañ dugal numéro boo xam ne ci biir ku leen bëgg a yónnee dara bëgg leen cee jàppale da nga ko jaar ci numéro yooyee nee na ñoom nag bi ñuy jaayanteeg sëriñ bi ba léegi bari na loo xam ni taxaw nañ ci defal ko sëriñ bi jarul ma ciy jaar waaye nag mën na ci lim rek yenn yoo xam ni lu yu jar a lim la nag liggéey ba ci stade ba ci daari Sëriñ Tuubaa ba ci yoonu Mbàkke ñoom moom si Omar mii ne xaman ngeen ci seen taxawaay ci jëf yu mag yi rek moom lay lim nee na li mujj mooy liggéey ba nga xam ne maam Cheikh Ibra moo leen ko doon liggéeyloo fële ca kees ci kër maam Cheikh Fall ga gis ngeen taxawaay ba ca seeraal am yàggul dara dégg ngeen yéen ñëpp sëñ bi wax leen ni mboolem lu ngeen nekkan na ngeen ko bàyyi te ñëw jël seen positif jël seen pas-pas yëpp jawal ko fii ci Kanzul Kitab ngeen àndandoog man te àggay liggéey bi ne loola kat ba leen ko sëñ bi waxee léegi ay yoon ñëw nañu indi seen addiya mu ñëw ci sëriñ bi léegi nag danoo wax ni ndigal li mujj a ñëw moo ëpp doole fii ñuy waxee tembe tam ndigal togg ay ñam moo ëpp doole ci ndigal yi kon nag murid yëpp Baay Faal yëpp soppe yëpp wëllëre yëpp nañ leen ci jàppale fi mu sëriñ bi nag lu mu la digal mu ngi ànd ak yow ndax ñun xam nañu ko xam nañu ni lu mu bëgg lu mën a nekk la sëriñ bi du bëgg lu mënta nekk kon nag Seydina Omar yaa ñi nga àndal ba boo ngeen dox te jëm ci ndigal loolu ànd ceeg képp koo xam nag bëgg na leen cee jàppale sëriñ baa ngi leen di ñaanal di ànd ak yéen bu baax ci liggéey bi mi ngi leen sant bu baax di leen jaajëfal bu baax ci mboolem taxawaay jërë ngeen jëf. fekk mii sëñ ba jaxat la noonu ku bëgg a dem mbaa nga am ndam mbaa nga fee sukk yiw ngëbal ci mbër mbaa nga ngëb koo xam ni ngëb na ci mbër daal ni ngëbal ci mbër mbaa nga ngëb koo xam ni ngëb na ci mbër ndax koo ngoy bu wér bu ñu ko yóbbaale yóbbu la far sëñ bi nag Seydina Omar sëñ am di bàyyi na ko xel bu baax kon nag ku bëgg buy dem yóbbaale la ngëbal te mooy. Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.